donc ñu ngi woon fii kër sëñ Fall bu sëriñ Madiou donc ñu ngi woon ci waañ fii ànd ak fii jëriñu waañ fa see ànd ak moom yëpp ci programme donc mu wax ñu naka la fii di demee ak waañ bi ak ñun salaamaaleykum jëwriñ. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi ñu ngi leen di ziar bu baax di leen ndokkeel ci bis bi di bokk ak yéen bis bi nga xam ne moom moo ñu fi tax a teew ñu nekk fii ci kër sëñ Fallou Ndiaye moom sëñ Madiou moom sëñ Babacar Ndiaye Thiergane mu waral bis mi tey. ku ne xam na ne waa tund Lambaye wépp foo dem ci tund yëpp ñu ngi màggal bis bi kon xam ngeen ne kon sëñ Babacar Ndiaye Thiergane la ko sëriñ Touba joxoon bokk na ak waa Lambaye da tam bokk ak waa Lambaye ba mu fay nekk moo ko ay nawleem fa nekkandoo woon te lañ ko joxoon sëñ Babacar Ndiaye Thiergane bañ ko joxe kaas na ko naanal am Babacar Ndiaye Thiergane da ko jël ëmb ci musuwaaram def ci suuf ëmb ci musuwaaram ñëw séddale ko tund Lambaye wépp nii ñu koy màggale fii ci Mekhe Lambaye noonu lañu koy màggale ci Mayel Landang kon ñu ngi leen di koy ziar bu baax di bokk ak yéen bis bi fii nag mooy waañu sëñ Fallou Ndiaye léegi lañ commencé xéwal yi joxe nañ ndékki yi léegi ñu ngi jubli ci añ bi di ñaan yàlla suñu borom ñu fekk waat at yu bëree bëri rek waa daara jaa ngi nii ñi laa bokkal nekk ci waañ wi jëruñ yaa ngi nii bisimilah sëñ Fallou. ñu ngi lay asalaamaaleykum ñu ngi leen di sant di leen gërëm di bokk ak yéen bis bi di wax nag ci sunu turu jëwrin sëñ Cheikh Mbacke ñu naan ko Cheikh Mbacke Diouf ak Serigne Mbacke Ndiaye ak bokki ndongo yëpp di leen ziyaaraat di leen ndokkeel rek ci bis bi di ñaan Serigne Fallou Ndiaye yàgg fi te wér lool ci barke leen safar léegi ñu jox sëñ Mbacke Diouf Cheikh Mbacke Diouf bismillah yëgalal micro bi. waaw aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki Lambaye Info TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax mbokki internet yëpp di leen sant di leen gërëm di leen ñaan jàmm di sàkku ci ñaan tey ji ngeen teew ci waañu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Cheikh Mouhamadul Majid fii ci Mekhe Lambaye ci màggal ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane kenn koo xam ne nag bu ñu ko tuddee murit yëpp seen xel dem ci Serigne Touba ak mag ñi nga xam ne ñoo ànd ak moom liggéey ci yoon wi Cheikh Babacar liggéey ci liggéey boo xam ne tey jii bu dekki waatoon gis liggéey fi mu toll xolam dina sedd waaye mag ñi àndoon ak moom ku mel ni sëñ Moussa Sakhir Gueye ak yeneen mag ñoom ñëpp seen xol dina sedd ndax ñii doom yi mujj woon nañ puso bi rek mu réer waaye sëti tamit fa Cheikh Mouhamadul Majid tegoon tànkam sëñ Mandiaye Ndiaye sëñ Mo Soose ñu ñëpp ba ci sëñ Ma Samba fi ñu tegoon seen tànk Cheikh Mouhamadul Fadal ak mboolem doom baayam ñoom tamit foofu lañ teg seen tànk waaye kii ñu àndal nag Cheikh Mouhamadul Fadal fos yi lu ñu daw dafa am fos bu nekk seen kanam kooku Mouhamadul Fadal yàlla dafa dogal li mu yor Cheikh Babacar moo ko teg ci loxoom te it ñëpp lu ci
damay wax ne ku ànd ak moom bu fekkee ne yor nga ay tànk di nga dem fi nga bëgg a dem képp koo xam ne ànd nga moom te am pas-pas fi nga bëgg a dem di nga fa àgg mos ta taxaw xamul taxaw bokk na ci li nekk mbiram mooy moom xamul defet réussir la xam benn option la am ci àdduna mooy dem fa gaa yi tegoon yoonu fa ko Cheikh Babacar Ndiaye àggaloon bëgg na ko def ñeent ñun ñi ànd ak moom tamit di ay dongo lim bëgg rek lañ bëgg xanaa di ñaan barkib Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane luñ mën ren ñu mën ko déwén mosuñ koo jox lu mu téye ngir déwén mosuñ koo jox lu xaar suba lu ñëw ci liggéey Sëriñ Tuubaa la ko def ñun ñi nekk ci waa ñu xam nañ ci dara lépp lum ñu jox la muy dese suba moo koy raw te bu ñëwee da koy sottiwaat mosta màggal ba bët lu du ay 300 ki 400 la dese ci poosam te ñaar da koy jox addiyee ta paas kooku liggéey Cheikh Babacar moo ko jàng waañ wi mosuñ fee togg lu manqué rek ci ñun la waaye mosta manqué ci ku baax kon ñu ngi sant mbokk yi ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm waañ wi ñu jël nag teg ko ci suñu loxo yàlla nañu Cheikh Mamadou Majid yàlla nañu Cheikh Babacar Ndiaye jàppale yàlla nañu Serigne Fallou Mbacke jàppale ci barke Cheikhul Khadim liggéey bi yàlla buñ ci gàncaay barke Cheikhul Khadim kon ñu ngi jégg lu baax asalaamaaleykum wa rahmatullah donc waa mbokk yi kon loolu la leen andiloon fii ci kër Serigne Fallou bu Serigne Madiou donc ñu ngi leen di ñaan aussi ngeen suivre ñu continuer ak suivre ñu rek ñu jàll ci yeneen axlu yi incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh kon mbokki jullit ñoo ngi leen di ziar di leen màggal jëm ci ngeen gis mooy Abdoulaye Diouf ndox na kootu mooy Serigne Fallou Ndiaye bi nga xam ne képp ku xam Serigne Fallou Ndiaye bi taalibe ngir cofeel bu mu am ci man ma am ko ci moom di fi ñaanal te xam ngeen ne bis bi ku fi teew sa aajo faju na ku mag ku ndaw barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Serigne Mbaye Thiergane ku fi teew sa aajo faju na barkeb la ilaha illallah man nag maa ngi gane àddina sanoo samaay nag 25 ans mosuma dal ba jàng waaye ñëpp xam na ne cofeel la am ci Serigne Fallou Ndiaye ngeen teewlu kon ngeen xam ne fii ci ko Lambaye dama dégg léeg-léeg nit am teraanga ne sama ndey ma ko liggéeyal dañoo juum de bu doon rek Cheikh Babacar Thiergane ak sëñ Mor Maak sëñ Aliou Diouf Lambaye waxuma la sama ndey waaye suñu ndey du fi dara toog bay liggéey suñu mag yi suñu maam yi bu ñu gisaan ndawal buur dañuy daw nëbbatu ji kon tey bu ñu amee indépendance ba am liberté ba am libre ceeb bu ñuy togg kooku jëmi Serigne Mbaye Thiergane ak sëñ Mor Maane kon ko amati teraanga ne sama ndey ma ko liggéeyal da ngaa juum kon ngeen xam ne man sobi Serigne Fallou Ndiaye maa lay waxtaane Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye Serigne Mor Maane Mbaye Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñalee ko daane keroog bi teen tanoor taxawee ca pencum Lambaye naa dama bëgg ngeen bàyyi Cheikh Bamba mbaa ma rey leen keroog Cheikh Babacar Thiergane Ndiaye maami Serigne Fallou Ndiaye Serigne Mor Maane Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñalee ko daane keroog Mor Maane moo tontu teen tanoor ne ko da ngay gàcc tey noonu dañuy dem Touba ndax foole la tey teg sa ndomba ak tànk moo gën a yombule nga wax noo lànk Cheikh Fallou Ndiaye Ndiaye Thiergane ay Fallou Ndiaye Kore Ndiaye mu texew Cheikh Fallou Ndiaye Thiergane naaru Nogay Ndiaye naaru Madiou Ndiaye naaru Nogay Ndiaye Fallou Ndiaye Kore Ndiaye mu texew ku fa ndaale jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ak njàqare ci barke wàllu wi barke xuddu sama yi barke Serigne Mbaye Thiergane jërëjëf bég nañ mashallah